ci menn at rek nañu xalaat luñ ci mën a am ci diggante kiy julli sunanu rawatib ak ki ko dul julli seen diggante mi ngi doon 4380 rakka ci benn at dong. kiy julli wiitar di benn rakka ak ki ko dul julli seen diggante ci benn at mi ngi nekk 365 rakka ci benn at. kiy julli ñaari rakka yor yor ak ki ko dul julli ci benn at seen diggante mi ngi doon 730 rakka. kon kiy julli naafila yi ak ki ko dul julli yam ci farata dong seen diggante mi ngi doon 5475 rakka ci benn at. kon nañ xalaat buñ jëloon benn dunduk doomu aadama nattale ko ci 40 ans donc dañuy def 40 ans multiplié par 365 jours loolu daf ñuy jox 14600 jours. donc 14600 jours multiplié par 5475 rakka loolu daf lay jox ci dunduk doomu aadama gi bu dee 40 ans la 79 935 000 rakka bu dee 40 ans la dundoo. loolu moo dox diggante kiy julli naafila yi ak ki ko dul julli. kon nañu xalaat bu baax benn rakka bu nekk am na ñaari sujjóot kon nañu def 79 935 000 rakka multiplié par 2 sujjóot loolu daf lay jox 159 870 000 sujjóot. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow de benn sujjóot boo sujjóot ngir yàlla yëkkati la benn daraja ca aljanna ya jéggal la benn bàkkaar fii ci àdduna. allahu akbar allahu akbar bokkum jullit 159 870 000 daraja ci kaw aljanna nga rawee ko sa benn mbokk bi nga xam ni du julli naafila yi. différence bu yaatoo yaatu te ñun yëguñu ko sax te yow ak sa mbokk yéena ko rawante te mu ngi julli yaa ngi julli mais lenn rek la la rawee muy naafila yi. kon naafila yi lu am solo la ngir nga kawe ci aljanna ya.